asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk mu doon laaj ci soxna suus ay islam tollu diggante ba noppi tastion gi yéeg. waaw loolu de danay am toujours lu bari benn seen suukar yéeg wala seen tastion gi yéeg wala sax muy wàcc néew na yooyu nga xool ko toujours doo ko fekk ci ñoom ndax ñi seen dund ak seen yaram ni muy soppeekoo te suñ ko soppeewul ñoom itam rek loolu mën na ci ne mën na leen a def jafe-jafe coono métti yu bare bari yi sax mën naa am ay ferñeent rek la ñuy manqué surtout loolu potassium ak yu mel noonu yooyu suñ ko manqué rek loolu ñu ci gën a bari lekk ci wàllu lekkin moo tax soo gisee ñu leen di jox yu bari loolu la waaye suñ ci taxawee ci yenn yi rek yàlla mën naa def tawfiq ba loolu di leen ñenn ñi it xëy na li ñuy jëfandikoo surtout café gu bari café wala xorom su bari loolu mën naa tax ñoom itam seen tension di yëgoo kon su boobaa ñu itam wàññi xorom soosu ci seen dund da ciy bokk. su dul yenn tawat yi nag ñenn ñi tawat la ñuy def nag bokk na ci li nga xam ne mag ñi daan nañ ko wàccee loolu am na samfetu li ñuy wax samfetu bu ko laajee ci jaaykat yi garab doo ko gisee comme xobi rat nii mais du àgg ci rat su ko amee léegi di ko baxal wala waaw du am def ndox baax mu teggi wala mu def baxal ndox ba mu ndax mu sotti ci su ko dee saa yu lekk mu jël ci kaas incha allahu yaakaar naa su ko jëfandikoo parce que mag ñi wàccee xorom yeneen ko même sexaw bi noonu sexaw bi watee noonu la ci mel su koy ndëkkee moom mën na koy booleeg meew sax di ko ndëkkee li ci des mu teg ko ne su añee mu xeli ci kaas naan su reeree mu xeli ci kaas naan yooyu mën na koy sawo te du ko wàññi dara même jinjar bi it noonu mën na ci defar jus ndax léeg-léeg bu dee ñi nga xam ne seen cholestérol day yéeg te loolu mën na koy def mën nay defar jus yu jinjar bu yem di ko naan nga xam ne du saf bopp wala mu tuccal jinjar nii rek def ko ci ndox butéelu Evian su ko defee di ko xelli par kaas di ko naan su dee wàllu cholestérol boobu la moom itam su koy def yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu te mën na koy dimbale ci yu bare bari ndax jafe-jafe yi ëmb di àndal noonu it mën na koy xel yi tey ak wàccu meeg yu mel noonu loolu mën na ko ci sàmm même bisaab bu xonq bi su fekkee nekkul ci weeru njëkk yi dépassé na weeru njëkk yooyu da ci juróom benn jëm juróom ñaar noonu mu de ci defar bisaab kaas bu yem su xëyee naan ko waaw wala su ngoonee mu def ko waaye bu mu forox bu mu wex bu mu ëpp yem rek ay xob yu yem rek mu def ko ci ndox rek léegi xobi bisaab yem nga xam ne soppi naa ndox mi mu di ko naan mu baax na ci trop na ko dimbale te baax na ci tension boobu ba tey di yéeg te yooyu xëy na ak yeneen sax waaye yooyu ci tënk rek mën na koy dimbandikoo ba yàlla defal ko ci tawfiq su dee xeetu manque potassium yu mel ma tey banaana na jëfandikoo banaana di ko lekk fruits et légumes salade yi ba tey mu di ko jëfandikoo ba ci tàndarma bi saa su xëy mu jël ci 2 doom waaw di ko jëfandikoo su fekkee ci njëlbéen nag bu fekkee weesu na njëlbéen gi nag mën na ci jël bés bu ne 2 doom incha allah yàlla mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu yëpp mën naa saafara waaye li may wax li ci gën boo gisee ñi wër-wëral yëpp mooy ñàkk a xam li tax tension boobu di yëg te ñun loolu yëpp duñ koy kii dañuy wax rek tension bu yëg waaye soo xamee li tax mu yëg moom am na ci loo xam ne sax du aaju benn garab da ngay bàyyi loola rek loola dañ bu dee coono yëpp parce que coono bopp bi day def tension boobu
su waaye na bàyyi coono soo noppalu buy dallu rek muy dëj muy wàcc. su dee li muy jëfandikoo ci xorom it noonu loolu lay wàññi xorom si su ko wàññee rek loolu mën naa su dee li muy lekk it ba tey moo nekkul lekk yu kii day feet lekk yi am ferñi potassium yooyu ñu waxoon soow meew yooyu mën na ko ay dëgër yu day manqué ñebbe yooyu yëpp yu baax yooyu ma di ko jëfandikoo loolu mën naa tax léegi mu amaat yooyu loolu dëñ kon yooyu noonu rek lay demee